mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar mu mel ne nag ñi nga xam si moo di waa Ziguinchor nag ñoom bàyyiwun rek li nga xam moo di xeex bi benn yoon rek léegi di tey ji ci guddi gi daal dafa li nga xam si moo di ci Ziguinchor nag muy góor jigéen mag ak ndaw daal ñoom génn rek ñoom ñëpp a génn rek yor seeni sondeel di wax daal Macky Sall dictateur ñoom nag xeex bi ñoo ci continue ba tey rek tay wuñ ci benn yoon rek ginnaaw nag ba nu téye ki nga xam moo di seen maire bi nga xam moo di Ousmane Sonko nag ndaw yi yaakaar ko lool nag moom nag fa nga xam moo ci Ziguinchor ñoom nag ñooy continuer rek xeex bi ba tey résistance bi nga xam si moo di pro woote woon na ko. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis